asalaamaaleykum mbokk ñu ngi leen nuyu di leen siyaar waaw ginnaaw bi yàlla maye ñu dugg ci ndam ci match bi di bisimilah génn ceeg alhamdulilah waaw ñëpp kontaan nañ tey gis nañ ne changement yu coach bi apporté ci équipe bi apporté nañ lu bëri changement yu bëri ndax équipe bi gën na am maturité gën na am doole ci côté jeu bi waaw te li Sénégalais doon réclamé indi na ko gis nañ résultat yi kon ndam lii nii yàlla ñu jig tey ci dem ci kanam man li ma gis nii mooy équipe bi ni muy gën di dem day gën a am doole te incha allahu rabi Sénégalais dañ ci fekk seen bopp yàlla nañu yàlla jàppale ci suñu kanam bu gën a leer incha allah. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.